moom daanaka bu wiccalee sax dañuy génn seen kër yi am na ñoo xam ne moom dëkkatuñ seen kër yi foofu tamit ña fa nekk ñu génn leen dégager leen def fa beneen canal boo xam ne ci ni mën na nekk bassin de rétention ñooñu ñu génn leen fii wut ay Touba yaatu na suuf si yaatu na ñu wut foo xam ne ay cité lay doon maanaam état ñëw jàpp ci ak xalifa bi ñëpp ñu ñëw tabax fi ay kër kenn ku nekk ñu dëkkoon ci son yi sa kër nga xam ne bu tawee day taa ñu génn leen yóbbu leen foofu cité yooyu ñu dëkk fa fii ñu def ko ay bassin loolu man jàpp naa ne solution la ginnaaw loolu tamit Touba moom xam nañu ndox mu fiy jaar mënu ta def ci dëkk bi ñu wutal ko ay canal yoo xam ne sëñ Muntaxa bu woote woon xalifa seexi sëñ Touba yëpp ni leen ay canal laa bëgg kenn ku nekk mu am lu na sas ci ay mètre ñu yóbbu ay canal mën nañ ko yóbbu ba géej nun murid ba géej barke borom Touba mën nañ ko yóbbu ba géej bu ko defee seex bu nekk na dooleem toll ñu ni ko tabaxal ñu lu tolloog nangami mètre ci nangami dana yaatoo nangam dana xóote nangam nga tabax ko cimenté ko mu dem ba géej loolu murid yi mën nañ ko su ko defee ndoxum Touba mi yëpp di dem foofu lii bu ñu ko defee bassin de rétention buñ ci bëggee liggéey sax mën nañ cee liggéey maanaam mën nañu def ay tool yoo xam ne si nii mën nañuy jëlee fii ndox mi di ko yóbbu foofu nit ñi di ci bay loolu mooy solution bi mais fii moom heure bu canal bee feesee ñun dañuy génn parce que fii moo nekkoon aw yoonam te canal bu feesee dañuy ubbi canal ba fii day jëm si waat te xam ngeen ni lii ndox mi fii ma toll màggal gi 29 jours moo ci des 29 jours xaw ma 28 jours xam ngeen ndox mi moom nit ñi koñ bi moom te dañuy wut fuñu màggaleeg ñoom waaye yaakaaruñu ay dalal ay gan xanaa miracle am ci sëriñ bi nag ndoxum jàmm la ñaanoon ndox mi am na waaye yaakaar nañ jàmm tamit danañ ci tegu insha Allah rabbi waaye nag lii daa doon jàmbat loo xamante ci nii du sax ay jàmbat waaye dañoo jàpp ne ay nit lañ di xalaat jàpp ni loolu solution la ci fii ngir nit ñi bañ fay dëkk bi ñu def ay bassin de rétention nit ñi ñu wutaleen ay cité ñu dem dëkk fa maa ngi jégalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh